Podcast Askanui Production. Yeah. Solution. Ngi fan ken dotu la text stress digeta deg nga digal ku nagu dago ko dago ni rolo yi dama nga ukki lala mo ne digal ci cz ferrailleur boujuman ambulant tek tek bere digal lo ay beug nga tegi tan go ligay bala fo infidel di wor ku firal bala fo aljana nga beug tan go jamu bala fo jala ma net me ñu jamu wala fo